أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala di jullee ko salmal ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal leen ko. ñu ngi dellusiwaat ci baadu wasaaya muallimi xalaqaatil quraaniya, yeneen dénkaane yooyu jëm ci sëriñ daara ki yore géew ak daara. noonu lañ ko toppee woon nag ba àgg ci tombab ñaareel bi nga xam ni mu ngi doon wax ci yenn ci ndénkaane yoo xamante ne bi ay règle la ak ay yoon yu nit di jaar pour mun a jubbanti ndongoli, muy baadu qawaid wa asaliba tarbawiyat li muallimi xalaqaatil quran. jàppe woon ko noonu ba taxawoon ci tombab ñaar fukk ak juróom benn, war a tàmbale tey tomb ñaar fukk ak juróom ñaar, muy tomb 27 tomb 27. kon 27 mu ne ijtahid fi lmusabaqati tanafasiya allati tushajjiu nufus wa tarfau lhimam التلاميذ للفوز همم التلاميذ للفوز بالنصيب الأكبر من الحفظ المتقن والكم الأكثر. jàngalekat bi war na am yitte lool ci jéem a defar benn environnement boo xamante ni jégal ma environnement boo xamante ni bi jongante lay doon, jongante boo xamante ni mooy yee xale yi, gën leen a sawarloo, gën leen a jàppale ci ñuy jox gëdd, yee leen yi tamit jéem a yëkkati seen ak maanawiyaat ak seen ak jubluwaay pour mu mën a am lu bare lu muy fàggu ci mokkal. xam ne mokkal bu dëgër lay doon, waaye dana leen dimbale tamit ñu mokkal lu bari, mbokk yi. doomu aadama yàlla dafa dëxëñ ci moom loo xamante ni bi yenn saay moom ci boppam sax du yëg ni lu puissance bu toll ni moom loolu mu ngi ci moom, waaye loolu waxtu boo demee ba mën koo utiliser ba ki ngay jëflanteel moom ci boppam mu nangu ko génne, moom rek nag moo ko mën a génne, nga fexe koo yëngal chargé ko ba nga xam ne nangu naa toog pour exploiter loolu, wallahi di nga gis lu yéeme moo tax professeur nee na fokk jàngalkat bi mu jéem a góorgóorlu ci loolu, jéem a defar jotaay boo xamante ne bi jotaay ak jongante lay doon. loolu dana ko indil ñaar, mooy ne ndongo yi danañ góorgóorlu ci mokkal seen kenn kàttan, waaye danañ góorgóorlu yi tamit ci mokkal lu bari, te dama mujj bi da leen di indil ñu mokkal lu bari. tomb bu juróom ñetteel bi ij'al laka mu'inan aw akthar fi amalika fa inna al yada al wahida la tusaffiq. liggéey bi nga nekk fexeel ba bu ci wéet, wut ci ku lay jàppale, kenn walla lu ko ëpp, ndax benn loxo kat du tàccu. kon boo nekkee ci xalqa, fexeel nga seet ku lay jàppale ci xalqa bi. benn xalqa mën nañoo jël jàngalekat boo xamante ne bi ku yàgg la, ñu teg ko jël jàngalekat buy door a ñëw walla boo xamante ni yàgg fa lool mu accompagner ko. waaw loolu mën na nekk. mën nañ jël beneen uslub tam, mën nga jël ñenn ci ndongo yu mag yi ñu jàppale la ci ndongo yu ndaw yi, ñu partager liggéey bi. loolu dana ci jëriñoo moom ndongo lu mag li ci yoon yu bare ci jàngale, ci méthode nu ñuy jànge ak yu nu mel. kon daal fexeel daal ba boo yoree nuñ koy waxee, boo yoree géew alquran bi bu ci wéet, foog na am ñeneen ñu la ci jàppale.
moo xam nag foo ko mën a tege moo xam ci surveillance bi nga koy teg moo xam ci jàppale la ci bind la xale yu ndaw yi nga koy def moo xam da nga koy jox ñi nga xam ni nga toll ci toppaat wala ñi nga xam ni dañu war a nafar yaa xam noo koy tegee waaye daal fexeel ba am ku lay jàppale ci géew gi waaye bu ci wéet. tomb 29 mu ne yustaxsan an yakuna ixtiyaaru muin fi l amal daqiqan wa wifqa maayirin waadixa. booy dem bay tànn ki nga xam ni moo lay jàppale danañ rafetlu lool nag mu nekk tànneef boo xamante ni tànn bu sell la waaye bu sew la waaye tànn bu ñor lay doon boo xamante ni bi day am ci tomb yoo koy teg mooy ni ngay tànnee day nekk loo xamante ni lu leer la. jàppal misaal ni bugg naa tànn jàngalekat ku may dimbale ci géew gi yenn ci jàngalekat lañ koo xamante ne bi daanaka moom amul woon maxaarij waaye loo bëgg ci moom rek moom mooy mu teel la ndongo yu mag yi nga xam ni ci mokkal lañ toll bu ko defee moom dana mën a téye loolu kon nga tër loolu noonu. wala boog dama bëggu ki may dimbale mu teel ma ndongo yi ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci ijji nga seet koo xamante ne mën na lool noonu am nag maxaarij donte bu fekkee ci ndongo yi la nga teg ko foofu kon na nekk loo xamante ne ni lu leer la waaye bu def ni damaa soxla ku ma war a dimbale rek ku mënti doon ku ne na ñëw déedéet. wala boog dama soxla koo xamante ne bi dama bëgg mu dimbale ma ci géebu alquran bi waaye toppal ma ndongo yi ba nga xam ni ñoom ñëpp dañuy nangoo jàng duñu fo kon teg ko ci norme boo xamante ne bi bu leer lay doon booy wut ki nga xam ne moom moo lay jàppale ci ndongo yi. tomb fanweer ij'al lil murajaa nasiban min juhdi talamidik waliyakun laka barnamijun muxassas lil murajaa. mu ne na nga def nafar de muy wàll taalibe bi fexeel ba taalibe bi moom ci boppam mu taxaw di nafar min juhdi talamidik nga xam ni moom ci boppam mooy def effort rek nafar loolu danga ci tàggat xale bi nga xam ne daanaka nafar gi même boo ne ko wul kaay nafar moom xam na ni day nafar kon fexeel moom ba mu gëm ni man li ma romb yépp kenn waruma wax ne ma sàmmal lii ba bu mu dem loolu danga koy ji ci taalibe bi waaye nag tegal nafar gi tegal ko programme nangam la ñuy nafar bis bu nekk loolu foog mu am waaw foog mu am loolu moom jàngalekat yi moom tëlewuñ ko te xam nañ koy tamit waaye li ñu leen bëgg a fàttali rek moom mooy ni nga xam ne lii programme la boo xam tamit da nga koy teg mu nosu da ngay fexe nag daara ji ñëpp xam ni lii mooy programme bi programme bu ñu ko tegee ñëpp dañ koy xam bu ko defee ku ko bàyyi dootul mën a am lay waaw dootul mën a am lay foog ñëpp xam liy dox programme bi foog ñëpp xam ko. fanweer ak benn liyakun ihtimaamak bit talqiin wa tasxiix al qiraa wa tilaawat kabiran. góorgóorlu lool ci am yitte bu baax a baax ci sa taalibe yi sa leen seen bind sa bind bi ba ñu mun ko waaye buñ ko munee tamit bu ci yem jubbantil njàng ma waaw jubbantil njàng ma njàng mi jubbanti ko ba mu leer waaye la ci aju ci tajwiid ak nosal ak xëcc ak génne xaraf ya loolu tamit nañ ci def yitte bu baax a baax mooy tilaawa ga kon li ma la bëgg a wax daal
moom mooy xale bi jël bind jox ko bind, bu ci sàggan, bul sàggan ci joxe bind bi. ñaareel ba bind bi nga xam ne jël na ko, fexe ba bu la ko jàngalee ci misaal nga jox ko bind bi ne ko dama jàng ko fukki yoon, mu jàng fukki yoon nga ne ko del si lu wax ma dégg, mu del si wax nga dégg. bu ci jubbanti wala ngay jooyanti nga jubbanti li ngay jubbanti, jooyanti li ngay jooyanti, bàyyi mu dem jàng mokkal. bu mokkalee nag bu boobaa nga dee ma tasxiix tilaawa bi bu fekkee boole waale wuñ ko woon ci ñaari tomb yi njëkk ya. ndax benn mën na nekk mën nga ko mokkaloo ba pare nga door ñëw ak moom tilaawa bi, mën nga boole tilaawa bi ci talqin bi nga xam ne da koy yóbbaale benn yoon, booy tasxiix tamit nga tasxiix tilaawa bi mu boole ko mokkalaale benn yoon. tomb fanweer ak ñaar muy 32 an yajlisa fi lxalqati bi waqaar wa sakina wa xushuucin wa tawaaducin mujtaniban ma yukrahu min al jalasaati. jàngalekat bi war na bu toogee ci géewu jàngale mu toog fa toogaay gu ànd ak wegeel gu ànd ak dal toogaay gu ànd ak wegeel gu ànd ak dal wa xushuucin ak toroxlu gu rëy ak ragal borom bi subhanahu wa taala, waaye wa tawaaduin nekk koo xamante ne bii kuy wàccee boppam na, kuy suufil bopp tool mujtaniban maa yukrahu min al jalasaati, moytu nag lépp loo xamante ne dañ koy sib ci nit toogee ko, ci xeetu toogin yoo xamante ne dañ koy sib moytu ko. bu boobaa dana jox xalqa bi gëdd, fonk xalqa bi, respecté xalqa bi, te talaba yi danañ mokkale loola ca moom. waaye danañ gis ci moom kat fonk gi mu fonk alquran ak ragal gi nga xam ne moom lay ragal yàlla ci alquran, rawat na sax bu toogee ci géeb alquran. waaye danañ jàngee ci moom wàccee boppam ak suufeek boppam gi nga xam ne moo nekk ci moom te alquran digle ko. tomb fanweer ak ñett 33 alal muallimi naajix an yataawana maa zumalaihi wa yansaxahum wa yatashaawaru maahum li maslahati talaamid. jàngalekat bu réussir ci jàngaleem, koo xamante ni mën na indi ay résultat, ko kat day war di diisoo ak moroomi jàngalekatam, day war di diisoo ak moroomi jàngalekatam, di jàppalante ak ñoom, waaye di leen laayee biir ci li mu xam, di leen joyanti ci seeni faay, di diisoo ak ñoom yi tamit ci lépp loo xamante ne bi mooy dimbale, mooy maslaxa ndongo yi, kon loola jàngalekat bi nga xam ne moom dafa réussir ci jàngaleem, kooku fokk mu bàyyi xel tomb yooyu. fanweer ak ñeent te moom mooy bi mujj ci tomb bi. الحرص على توجيه التلاميذ وحثهم على التحلي بالأخلاق الفاضلة مثل الصدق. am yitte lool ci jubbanteeg joyante ndongo yi ak leen soññ ci ñu am jikko yu rafet, ak leen soññ ci ñu am jikko yu rafet, lu mel ni ki dëggu, waaye wa taxaabub ak soppante, wa taawunu wal ishtiraak ñuy jàppalante dimbalante te nangoo bokk lañu am, wal ithaar ak kenn ku nekk ci ñoom gënale sa morom ci sa bopp, gënale sa bopp boo gisee dara loo xam ne sa morom soxna la ko nga bàyyi ko moom. wan nadaafatu wal ixtiraamil walidayn ak set ak fonk sa ñaari wayjur, wal kabir wa zamil
waaye nañu fonk mag waaye nañu respecté seeni morom wa ifsha salaam ak bëri lu ñuy nuyoo wesaare nuyoo ci seen biir ku romb sa morom nuyu ko wa taxaabub wa taawun wal ifsha salaam wa aadaabu taamu wa sharaabu wal julus wa nawm wa taxiya ak teggin yi nga xam ne mooy tegginu lekk tegginu naan tegginu toog teggin yi nga xam ne moo aju ci nit ki buy nelaw wa taxiyatu wal istidaan ak tegginu nuyoo ak tegginu yëglu bu waree dugg bërëb wal xadiisi wa qadaa al xaaja ak ni tegginu wax ak tegginu faj aajo dugg ci wanag loolu yépp dañ ci war a tàggat xale bi wal bu'd an al kadibi wa zulm na sori lépp loo xamante ne bi wax lu dul dëgg la ak tooñ wa sariqatu wa sabaab wa satm ak jël yëfi jàmbur ak ŋàññeek xaste ak i saaga loolu yëpp na ko sori wal xish wal ananiya ak naxaate ak bëgg lu nekk lu ne yaa ciy njëkk yaa ko moom wa xathuhum ala taxalli bi axlaaqi bi axlaaqi ahlil quran ñu soññ leen yi tamit nañu yore jikkoy ñooñ al quran wa xifdi quran huwa a'zamul ulum jàngal leen tamit ni mokkal al quran moom mooy xam-xam bi gën ci xam-xam yi xam-xam bi gën a màgg ci mboolem xam-xam yi kon loolu yëpp dañ ciy tàggat ndongole wa thamratuhu zuhuru hada ala suluki saaxibihi wan leen nag ni mokkal alquran boobu noonu njëriñ li ci nekk moom mooy foog jikko yii nii moom day feeñ ci borom bu feeñul rek mokkal ko moom daanaka xaw naa nekkat neen ndax bu fekkee ni alquran mënatulaa def dara ci yow bu boobaa moom ngàbb koy dem moom coono rek lay jural borom thamratuhu zuhuru hada ala suluki saaxibihi fa yuwajjihuhum lil muxaafadati ala salaati wal adkaar bu ko defee loolu da leen di pousser jubbanti leen ci ñu sàmmwante ak julli ak tudd borom bi subhanahu wa taala ak i wirdo wa birril walidayn wal ihsaani ila nnaasi ak rafetal ci sa ñaari wayjur waaye rafetal ci nit ñi baaxee ci nit ñi sa kéem kàttan wa taxalli bi xuluqi sidqi wal mahabbati wa ithaar ak yore jikkoy tamit dëggu ak soppante ak lépp loo xamante ne bi am nga ko sa morom soxla ko nga mun koo sax bàyyi donte danga koo soxla daal di ko koy jox ngir moom mu faj soxlaam wal bu'du an safasifil axlaaq sori lépp loo xamante ne bi ay jikko la yoo xamante ne bi jikko yu suufe la wa marzulil amal ak ay jëf yoo xamante ne bi dañ leen di ŋàññi kanazki thamin wa tijaratuka arrabihati allati la tabur wa kanzuka thamin wa tijaratuka arrabihati allati lan tabur bu ko defee nga xam ne lii kat moom mooy sa kàngu bu rëy sa kàngu gu rëy sa denc gu mag moom mooy sa compte banque bu rëy mi nga xam ni moom nga def nga xam ni daanaka lu toll ne ay milliards moo ca nekk waaye moom mooy jaay gi nga xam ni doo ci masa perte ndax jaay la bu nekk sa diggante ak sa borom kon jikko yi dañuy fexe nan lañ ko mën a jiyee ci ndongo yi ñaan borom bi subhanahu wa taala defal ñu tawfiq defal leen ko wa sallallahu ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajmain